bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné alhamdulillahi hatta yarda wassalatu wassalamu ala sayidina muhammadin almurtada wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa almuslimuna al fawza wa rida. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. démb ci waxtu wi rek maa ngi la doon wax limu xarafi alquran yi ak limu aayaam yi ak limu xisibam yi ak limu xarafu nekk ci alif ba ci yaa benn bu nekk ñaata yoon la ñëw ci alquran. tey nag damay sof ak yow ca loola ne alquran mile boo ko doon compter ci pari ay baat wala nga koy compter ci pari ay aaya danaa la wax boo bëggee xam digg ba fan la toll ma wax la ko. waxoon naa la boo ko xaajee pari juróom-ñaari xaaj bu ne fan la dooree ak fan la yem waxoon naa la ko démb. tey nag dama lay wax ne boo ko doon xaaj ci pare aayaam yi la nga xam ne 6666 la aaya ba nekk ci digg ba booy compter pare aaya ma nga ca suratu Shuara fi yàlla di waxee ne fa alqa Musa asaahu fa ida hiya talaqafu ma yafikuna foofa ca suratu Shuara aaya 45 moo nekk ci digg alquran boo koy compter ci pare ayat. su fekkee ne nag da nga ko doon compter ci pare xaraf aaya ba nekk ci digg maanaam xaraf bi nekk ci digg bi kooka nuun la yaa ngi koy fekk ci suratul kahfi ci aayab juróom-ñaar fukk ak ñeent fi yàlla di waxee laqad jita shay'an nukuran jooju nuun gi moo nekk ci xaaj bu njëkk bi ci digg bi kaaf gi commencé ci xaaju ñaareel ba jëm naati kon diggante nuun ak kaaf ñoo xaajale kaamilab yàlla bile ci booy compter ci pare xaraf. boo koy compter ci pare aaya ja wax naa la ko ca suratu Shuara yi. boo koy compter nag ci pare ay saar te waxoon naa la saar yi dafay nekk 114 saar waaye kon saar wi nekk ci digg bi mooy xadiidi ak mujaadala. boo jëlee xadiidi mooy nekk ci digg bi ci xaaj bu njëkk bi ca baqara ba ci xadiidi waaye xaaju ñaareel bi mi ngi commencé ci al mujaadala ba ci naasi kooku boo koy calculer ci pari tabarakallahu ay suwar muy ay saar loolu la lay jox. kon alquran na ngoog ci xaajale gi ci xaraf alquran na ngoog ci xaajale bi ci ay aaya alquran na ngoog ci xaajale bi ci ay saar. waxoon naa la limu baat ya waxoon la limi xaraf ya waxoon la limu aayaat ya waxoon naa la sax saar ya ca wàcc ca Makka ak ya ca wàcc ca Madina. ya ca wàcc ca Makka moo gën a bari ndax dana mat juróom-ñetti fukki saar ak ñett muy 83 suwar ñoo wàcc ca Makka. ya ca wàcc ca Madina fanweer la ak benn muy 31 suwar ñoo ca wàcc. waxoon naa la ba ke njëkkoon a wàcc muy suratu Baqara
te waxoon la bi ci mujj a wàcc muy suratu tawba su ko defee nag ñenn ña werante diggante tawba ak maayida ban moo ci mujj a wàcc xam na ki nag saar yoo xam ne ñaari yoon la wàcc lu mel ni fatihatul kitab ñaari yoon la wàcc na ca Makka jamono ji ñuy farataal julli ci yonantu bi ak bam ñëwee Madinatu Munawwara ñu wàcceexaat ko looloo waral wérut ci sunna ne yonantu mos naa julli ci lu dul mu jàng fatiha te xam nga ne julli na Makka moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat fukki at door a ñëw Madina gàddaay si fa def fa fukki at ak door a génn àdduna kon ba ñuy farataal julli ci moom booba la fatiha wàccoon ndax moo waxal boppam ne la salaata liman la fatihata la julli man ta wér ci lu doonul fatiha imaamu Malik ne xaam la joo xam ne dañ koo taxsiisal ñuy julli ñett lañ waaye ñaar ña ñoo moom loolu kenn ka bokkut ca ñuy julli ñett lañ koo dégg muy julli rek ne maa ngi julli ji benn mu julli moom kenn kooka di julli moom kenn Malik ne na bu jàngul fatiha julleem nga wérut moo tax jàngulu fatiha farata la jullit bu ne war naa góorgóorlu ba man fatiha ñaareel bi koo dégg mu ne maa ngi dem julli ji bu julliwul moom kenn rek dafa dem di jiite nekk ilimaan yow moomu jiite nit ñi soo jàngut fatiha ci sa julli gi du mën a wér ku ñetteel ki nag mooy kenn nga ne maa ngi julli ji foo jëm nga ne jiituwuma julli moo man kenn mais dañ maa jiite su fekkee ne nag dañ laa jiite nag julli ga bu dee jullee yeelu comme tusubaar ak takkusaan sopp nañ nga jàng ànd ak sa ilimaan jile nga jàng fatiha bu jeexee nga dalaw saar waaye bu sa fatiha ja jeexul sax bu ilimaan ji rukkoo bayil nga rukkoo ànd ak moom jàng gi mu ko jàng yóbbuwaale na la loolu li ko waral yonentoo waxaat ci beneen xadis boo xam ne mu watta moo ko andi mu ne qawlul imaami qawlukum waxi seen ilimaan te mooy jàngam ya mooy seeni jàng te loolu neex naa dégg ci jële jamono buñ ne woon dëkk sàngam dañoo am soxla ci ministre sàngam wala dañoo am soxla ci président sàngam ñoom waa dëkk ba yëpp buñ leen mayee audience ñu bëgg a wax seen doléance kenn ku nekk bëgg koo wax audience ba dana jeex te duñ ca mën a tënk dara waaye la ñuy wax lépp dañ koy tënk jox ko kenn muy seen kilifa mu waxal leen ko bu waxee rek waxam ja yóbbuwaale ñëpp loolu nag dafa jafe nit ñu bari nangu nañ ku leen xilif bu jafe-jafe amee waaye liñ jafe mooy ku leen xilif ci kàddu bu jotaay xasee am kotaay nga hubbi kàddu kenn ku ne boo waxee mu ne may ma sànni ci kàddu may ma sànni ci kàddu te balaa wax kat da ngay dégg mu ne baal ma yow kilifa gi waroo wax ma ci teg baat kon loo cay teget looy baaxalu pare di waxati xamatut solo wala nga taxaw ne man de mënuma cee ñàkk a wax nangam ak nangam ak nangam loolu mooy yàqu suñ jotaay yëpp sëriñ Maodo mu baax ma mu doomu sëriñ Abdul Aziz dafay wax ne foo dégg jotaay ñu ne may ma sànni ci kàddu booyee boo baaree sa bopp bi kàddu gu ñuy sànni boo muy tuxut mu xaañ la kon nag loolu lu jara baxi xel la te li ko waral yóbbu nit ñi mënuma cee ñàkk a wax may ma sànni ci kàddu dañoo foo ne wax tedd nga la wax teraanga la kuñ ne jox nañ la kàddu jàpp nañ ne teral nañ la bu nit ñi gëmee loola rek toroxtaane fa la xem waaye boo jàppoo ne kàddu lu ko gën a dansé amul poson la bañ nañ ko sax ba microbe bi ñu la sampal boo ko xalboo rek mu jox la microbe nag man na boo ko nooyee dee boo ko mosee dee muy poson su boobaa kon buñ la ko sampalee waaxu goo waaxu jëm ca na la wóor ne yaa ngi jëm ci sa xaru bàyyi bu saaxo ne ñett lay xaar benn nga wax a wax ba xeew ñi lay déglu ñëpp ne tekk poson la wala nga wax a wax ba xeewi leen da ngaa wax lu leen neexul kenn ku nekk dem biit la loxo ne la cam wala nga wax a wax bañ fekk la fa xeew la ñett yi waxkat bu ne ñett yi rek ñoo koy xaar wax a wax ba xeew ñi lay déglu mbaa nga wax a wax ba xeewi leen mbaa nga wax a wax nag bañ fekk la fa far yeew la waaye sax mën nañ caa yokk beneen mooy nga wax a wax ba far xeew sa bopp te bëgg caa génnaat commencé réseaux sociaux yi fàttali la ko jël ko nga naan jublu ma ci woon lii nangam ak nangam fu ne nga koy jéem a defar te accident bu ne mën nañ koo réparer moo xam tànk yu damm la ñu placer ko moo xam el bu nott la nga dem ci tôlier yi nga defaraat ko wala pneu la mu yàqu nga dem ci organisateur ya waaye nag accident wu kàddu la kenn mënul réparer noo gën a defaree rek mu gën a yàqu
kon nag bul demati jotaay ñi jox la kaddu nga ne dañ maa teral maa ngi lay sant di la gërëm ci kaddu gi nga jox ma xamoon na ñoo ko mën a jox su ma déggee nit wax ko sax dama la yërëm xam ne daal kaddu dëgg-dëgg responsabilité gu kawe la gu doy waar la boo ko defee muy tedd nga rek yow sa bopp mu nekk toroxtaane ci yow kon nag fatiha ngoog ñaari yoon la wàcc bokk na ci saar yi wàcc ñaari yoon ba ñuy faratal julli ci yonantu bi wàcc na ba yonantu bi di ñëw Makka Madinatul Munawwar tamit mu wàccaat moo tax ñu koy tuddee sab'ul masaani juróom-ñaari aaya la moom fatiha waaye juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci ak wàcc na Makka wàcc Madina ñenn ñene mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci jàng ndax boo seetee li hëpp ci fatiha ay baatam dañ koo baamu ñaari yoon bi ngay commencé fatiha yaa ne woon bismillahi rahmani rahim ne alhamdulillahi rabbil alamin waxaat rahmani rahim kon rahmani rahim ñëw na ñaari yoon nga ne maliki yawmi diini iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'inu kon iyyaka ñëw na ñaari yoon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata almustaqim nga ne sirata alladina kon sirata ñëw na ñaari yoon an'amta alayhim waaye balaa saar waa jeex nga ne ghayril maghdubi alayhim kon alayhim ñëw na ñaari yoon sirata ñëw ñaari yoon bu ko defee timit iyyaka ñëw ñaari yoon rahmani rahim ñëw ñaari yoon looloo waral ñu koy tuddee juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci jàng ndax bari luñ baamu baat ya ñenn ngeen ne déedéet juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci ak wàcc na Makka wàcc Madina waaye ñaar yëpp jamtalu na dafay dugg la shaa'ir ba waxoon ibaratuna shatta wa maanaaka wahidun al kullu ila dhaka al jamali yusiru kon lu rek lay tegtale su ko defee kon alquran mii tamit boo ko jëlee dafa lay jox ñeenti xaaj dafay am ci alquran ci saaram yi wàcc ma wax la ko saar yoo xam ne da nga ko jàng ba mu jeex doo ca fekk mukk benn saar wuñ ca folli benn baat amu ci wala benn aaya am na ci yoo xam ne da nga ko jàng ba mu jeex da ngay fekk ñi folli ca ay aaya yu bari waaye terewut aaya ya dañ ko ca bàyyi rek waaye a décret ba teggi nañ ko yëkkati nañ ko bàyyi fa baat ya ñi di ko jàng kon am na ci yoo xam ne nag dafa boole ñaar yëpp da nga ca fekk lu folli fekk fa tamit luñ fa folli am na ci yoo xam amut folli amut luñ folli kon ñeenti xaaj la kon am na ci naasix am mansuux am na ci yoo xam ne amul naasix amul mansuux soo jëlee maanaam naasix ya ak mansuux ya ñeenti xaaj am ci yoo xam ne amul naasix amul mansuux da ngay xool tey lu mel ni maanaam yoo xam ne doo fekk buñ folli amu ca maanaam lu ko folli amu ca amul mansuux muy luñ folli wala naasix luy folli tamit amu ca loolu dana mat ñeent fukki saar ak ñett yoo xam ne loo ca fekk rek ma nga ca mbooleem loo fa fekk mu nekk ca rek luñ validé la dañ koy jëfandikoo ba pencam yàlla dara luñ décret boo xam ne dañ koy yëkkateeti amatu ca lépp lañ war a jëfandikoo loolu ñeent fukki saar rek la am ak ñett ci alquran fatiha ci jiitu fatiha amul benn baat buñ ci folli amul ya ca nekk décret yépp dañ ko war a jëfee yusufa yasin xujuraat rahman hadidi safi jumua tahrim suratul mulki alxaqa nuux jinn mursalaat naba'i naasiat infitar almutaffifuna ak inshiqaq ak buruj ak wa suratul fajri ak baladi ak wa shamsi wal layli wa duha alam nasra ak suratul qadri qiyamat suratu maanaam zulzila ak aadiyat qaari'a ak takasur ak hummasa ak fiili ak qurayshin ak araayta ak suratu kawsar ak nasri ak tabat yada ak ixlaas ak falaq ak naasi yi la yëpp ma wax la di ñeen fukki saar ak ñett di 43 amul dara luñ ca folli loo ca fekk ba tey nam wàccee woon bàyyee ko ca lawxul mahfuus ñëw ci asamaan si tiim ñu ki néeg bu ñu tuddee baytul isa bàyyee ko ca ñëw ci yonantu bi jaar ci jibril ba tey mu ñëw ci xeet wi loola lépp noonu lay continuer ñi war koo fas war koo jëfee lu ca nekk ci ay ndigle mbaa mu nekk ci ay tere amul benn décret boo xam ne
yëkkatiwaat nañ ko attek maanaam folli ko waaye am na ci nag xaaj yoo xam ne saar yoo xam ne dana mat ñaar fukk ak juróom muy 25 yoo xam ne dafa cay bëri ci biir saar ya da nga ca fekk luñ folli loo xam ne validé tuñ ko ma nga fa rek ñi koy jàng mais kenn du ko appliqué am na ca tamit da nga ca fekk loo xam ne dafa ñëw tamit di folli loolu nag ci ñaar fukki saar ak juróom rek la am ci alquran suratu baqara moo ko ci xëppale saar la wu bëri luñ folli saar la wu bëri lu muy folli xam nga ne boo demee ci suratu baqara am na ca su muy waxee ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayri mina aw misliha foofa première folli gi xew ci l'islam lay wane gis nga yonent bi diirab lim nekk makkatal mukarrama bu daan julli kaabatal musharrafa la daan jublu ca kaaba ga ba mu ñëwee madina sax na fa juróom benn weer ñii ne maanaam fukki weer ak juróom benn ñii ne fukki weer ak juróom ñaar yam fa njëkk a def yépp bu daan julli dafa daan jublu baytil maqdis ca Jérusalem foofa moo daan xiblaay mbooleem yonantu yi ku dul yonantu yàlla ibrahim baytil maqdis mooy sa xibla mennam ibrahima rek ci yonantu yi moo daan julli di jublu ca kaabatal musharrafa gannaaw bi mu ko tabaxee moom ak doomam ji ismailu ba alquran ne wa is yarfau ibrahimu alqawaida min al bayti wa ismailu bu ko mayee yonantu boo waxati ci aadama ba ci Iisaa seen ak jubluwaay ci julli baytil maqdis la woon yonantu bi nag ba muy ñëw madinatul munawara ay siif la fa nekk dafa fekk di njaboot ak yonantu yàlla Muusa ñooña baytil maqdis lañ gëm di ko jublu yàlla nag bëgg a jàngal yonantu bi ak jàngal nit ñi ne ku ñëw fekk aw nit ñi am pas-pas buñ gëm am loo xam ne moom lañ jël di ko doxal soo bëggee ànd ak ñoom seen dëkkin war a rafet fekk leen ci liñ ne su boobaa boo leen fekkee ci liñ ne comme loola lu baax la mën nga caa jaaree ba indi leen ci li nga ne te loola nekk li gën a baax mu ne ko kon yow yonent bi booy jubli bàyyil màkk gële nga doon jublu diirëb fukki at yaa nga fa nekk di julli waaye booy julli daal jubloo tul baytul maqdis na ànd ak yahud yi nga fekk fii banu nadir banu qurayza di njaboot ak sayduna Muusa ñoom ñii ñi mën a xam ne yow daal yonentu yëpp nga xormaal ñi xam ne tamit yow mii xibla yëpp muy jubluwaay yëpp nga fonk ñi xam ne tamit yow mii yaay ki jàngoon ci seen téere ya tawreet ne mu tawreet daal waxoon na ne yonentoo mujj ak jamono moom kenn rek la yàlla may muy kuy julli ci ñaari xibla yi yonentu yee ko jublu juuti woon yëpp benn xibla lañ am benn muy baytul maqdis di yeneen yonentu ya wala muy kaabatal musharrafa di yonentu yàlla ibrahim mais boole ñaar yëpp kenn la doon muy yow ñi mën a xamal loola mën koo dëggal waaye nag dafa am ci baadolo yoo xam ne fekk leen ci li nga ne du tax mukk ñi bàyyi liñ ne ñëw fekk ci la si doonte xam nañu li nga ne mooy dëgg sax mooy li baax waaye dañoo bon gu day ni bokk ak ñoom ndabal teraanga kenn mënu ko am na ñoo xam ne ku leen bëgg a bokk ak ñoom ndabal teraanga duñ ca tedd yow doo ca tedd dañuy mujj xëpp ci suuf yonent bi nag julli googa muy julli di jublu baytul maqdis jublu ci xëcc seen xol yi wan leen ne man yonentu yëpp laa xormaal ñoom ñëpp laa fonk xibla yëpp tamit laa jox gëdd ñoom nag ñi def ñaari xaaj yi nga xam ne mosu ñoo wàcce ci ñoom téere ay ummi yi na lañ ak xaaj bi nga xam ne nag ñoom amoon nañ téere di ay yahud ak i nasaraan ci langue yi niñ koy waxee ñoom ñu ne yonentu baa ngi nii contour suñ diina ji te bokk ak ñun xibla kàddu googa ñu koy wax yonentu bi ñenn ñane yonentu baa ngi nii tabarakallahu moom bàyyi fi xiblaay maamam yonentu yàlla ibrahim te ne ci diinam lañ ko yónni ci anit tabi millata ibrahima hanifan dem di bokk ak yahood yi la xibla ñii musriki nañ wax ko yële yahood yi wax ko léegi nag ñaari kàddu yi bi mu sàppee yonentu bi ci noppam jibril ñëw rek mu ne ko waxal sa borom ne ko na ma dimbale jox ma jeneen xibla juhutee xiblaay yahood yi le nit ñu bon lañ kenn mënta bokk ak ñoom ndabal teranga kon nag maa ngi koy ñaan mu wëlbatil ma geneen xibla guhuteeg ñii maa ngi nii bokk ak ñoom xibla fukki weer ak juróom benn ba fukki weer ak juróom ñaar waaye daal kàddu gu ñaaw gu ne dégg naa ko ci sama nopp déggal nañ ko tamit sama njaboot jibril ne ko du man ñaan yàlla dara yaa ma ko gën a jege yàkkamti na nga ñaan ko ba may la kon nag ñaan ko rek boo koy ñaan mu la koy defal foofa rek la yonent bi ñaanee
daal di séentu jibril xam ne léegi tey mu indil ko xibaar moom nga dégg alquran ne qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falan nuwalliyannaka qiblatan tardaha léegi nag fa walli wajhaka shatra al masjidil harami wax sahaba ya ne ak xeet wi yëpp wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu foofa nag ñu ne yonantu bi dafa julli ba am ñaari rakkaa jibril ñëwal ko ci la orienté wu ci biir julli gi bàyyi fi baytul maqdis jublu ji kaabatal musharrafa ñenn ñeneen dafa julli ba pare julleeg tusubaar la ñi ne tàkkusaan ba pare rek ci la décret ba door a ñëw ci la yónnee nag ñi nga xam ne dañ koo wër nekk ay jullit te fekk julleeguñ mu ne nañ dem wax leen ne leen bu ñuy jullee ci daal nañ bàyyi baytul maqdis te ñu jublu kaabatal musharrafa ci la ndaw la ñëw fekk ñële di bani sulaymin ña nekk fa la ji masjidu qiblatayni ñu wax leen ne yonent bi nee na jublu leen kaabatal musharrafa bàyyi fi baytul maqdis son nag ñu xam ñaari rakkaa su ko defee nag ci la ilimaan ji orienté wu de moom yëpp orienté wu bu ko defee tamit jublu baytul ba maanaam kaabatal musharrafa bàyyi fi baytul maqdis moo tax yéen ñi def kullu ziyaaraat ca Madinatu Munawwara boo demee dañ lay wan ñaari jubluwaay yëpp ne fii mooy qibla bi jublu baytul maqdis bii mooy jublu kaabatal musharrafa nga xam ne kon ab julit fu ko xatteeb yàlla dabee rek dafa war a taxaw buy lu bon mu taxaw wan ko gannaaw bu mu ca dellooti buy lu baax na taxaw tamit temm jéem koo jëfee moo tax ñooñ tamit noonu la ñu jëfee atte bi kon gis nga loolu ak folli la te wax naa la ko bàyyi fi baytul maqdis dem di jublu kaabatal musharrafa yonent bi nag léegi ba mu defee loolu ñu ne xanaa coow war naa jeex mu dem ba mu defee loolu ñaari kàddu des fi kàddu gële yahood yi doon wax ñi mujj soppi ko ne moom daal dara taxut mu bàyyi fi suñ xibla bi lu dul bañ suñ diina ji rek ak xel suñ yonantu yi ñi musrikuuna yi nga xam ne amuñu téere ñi foo ne wax jeex na ñu ne yonantu bi daal dafa gëlëm rek moo ko tax a def lii am nag benn naafiq bu bon sànni kàddu goo xam ne mën naa tasam pénc te day am ne waaw ñi nga xam ne dañ fee nekkoon di julli di jublu baytul maqdis yàlla dogal avant décret ba di wàcc ne jublu leen màkka ñoom ñi dee ñooñu daal seen julli ya perte nañ yàlla ne déedéet ci digal lañ ko defee woon wa ma kaana laahu li yudia imanukum yàlla daal xaajuta sànq seen julli yooyu ngeen julli woon jublu ko baytul maqdis avant décret bi di wàcc ndax décret ke buñ ko xasee wate da valable nañu di ko jëfandikoo waaye buñ watee tamit ne fol nañ décret ba dootul valabalati ci ñi nga xam ne ñoo tombeeg loola waaye ña ko doon jëfandikoo nag amul benn loi bu mën a wàcc di gàccewu seen kaw léegi nag aaya ja wàcc muy laamu juhud wa kullu laamin qabluhu ma kaana aw lam yakun falil juhudi baana la borom muqaddimatu ko kiya wax kon tamit loolu moom la andi moo tax mu ne wa ma kaana nekkul laahu yàlla li yu deex di waaj a sànq nga koy firee imaanakum seen julli yi ngeen julli woon jublu ko baytul maqdis njëkk décret bile kon foofu imaan julli la fay tekki ndax julli gëm yàlla lay tax nga koy def mu far tuddee ko lay tax nga def loola rek kon nag maanaam loolu folli la bu njëkk ba tamit xam ngeen ne jàng ngeen ci suratu baqara képp koo xam ne da ngaa yoroon jëkkër tenji gëm daan tenji dafa daan yàgg matoon na at moom la daan tenji mu jigéen ñi folli ko ci 4 weer ak fukki fan te yooyu li ko folleeg lañ folli yëpp yaa ngi koy jàng ci saar wi su ma ko doon topp daal lu bëree bëri la kon nag 2 fukki saar ci alquran ak juróom mooy yoo xam ne boo fa demee da nga fa fekk décret yu fa neexoon ñi ko daan appliqué mais léegi dañ ko mujj annulé da nga ca fekk tamit yoo xamee ne nii moom ci boppam moo ñëw annulé yooya ne léegi lii ngeen war a appliqué kon loolu mooy naasix bi ak mansuux bi 25 suwar rek la am ci alquran baqara cala ala imran nisaa yi maida anfal tawba ibrahim maryama anbiya yi hajji nuur furqaan shuara yi ahsaab saba yi ak mu'min ak shura ak zariyat ak tuuri ak mujadala ak waaqia ak muzammil ak mudassir ak takwir ak suratul asri 2 fukki saar yi ak juróom ngay fekk ci alquran yoo xam ne da nga fa fekk décret bu ñu wate woon ñu di ko appliqué waaye ñu ne léegi annulé nañ ko ak décret bi ñëw annulé loola ne lii ngeen war a appliqué nga fekk ci ñaar yooyu yëpp ci même 2 fukki suwar yi ak juróom waaye da nga ci fekk tamit 4 fukki saar yoo xamee ne nii yu ñu folli rek moo ca ne mooy décret yoo xam ne
annulé nañ ko kenn wartut ko appliqué ndax loi ba xas na passé wate nañ ne jëlee nañ ko fi bu ko kenn appliqué ti loolu xam na ñeen fukki saar yu mu am ci alquran An'am moo ci jiitu ak Laxraaf ak Yunus ak Uhud Raadi Hijri Naxli Israa Kahfi Taaha Muminuuna ak Namli ak Qasas ak Ankabut Ruum ak Luqmaan Alif Laam Miim ak Sajada ak Faatir ak Saafaat ak maanaam Saat ak Haamiim Sajada ak Suxruf ak Duxaan ak Jaasiya ak Laxqaaf ak Muhammad ak Qaaf ak Najmi ak Qamar ak Imtihaan ak Nuun wal Qalami ak Maarij ak Qiyaama ak Insaan ak Abasa wa Tawalla ak maanaam suratu Taariq ak Gaasiya ak Tiini ak Kaafiruuna yii da nga ci fekk ay loi yu ca neexoon ñi appliqué woon ko ñi ko daan jëfandikoo jamono yonent bi avant muy génn àdduna mu xamal leen ne lii nag décret yi ci nekkoon yëpp annulé nañ ko mayetuñ kenn mu di ko jëfandikooti mu des nag yoo xam ne moom dafay ñëw folli décret yi fi newoon day folli rek la moom muy naasix yooyu juróom-benn saar rek la am na ci suratul fathi hasri munafiquna taxaabun talaaq ak suratul a'la kon alquran nii la séddalikoo ci ñeenti xaaj wax naa la ko xaaj yoo xam ne naasix la ak mansuux am yoo xam ne naasix rek la am yoo xam ne mansuux rek la am ci yoo xam ne am na naasix ak mansuux am na ci yoo xam ne amul naasix amul mansuux lii la alquran ëmb tabarakallahu ci ay atte yoo xam ne mi ngi ci biir moo tax nag lépp loo dégg nag ñu ne décret la woon waaye folli nañ ko kenn warutut ko appliqué dana ci xam ba tey ñaari xaaj ba ñett am na ci xaaj yoo xam ne dañoo dindi décret ba dindi waale baat muy baat yi nga xam ne ñoo ëmboon décret ba mooy ne baat yi ko doon firndeel nekkatut fa waaye tamit décret ba ci boppam tamit nekkatu fa loolu dana am alquran amoon na ci yeneeni baat yu ci neexoon lu ëpp lii ñu dindi ko ñu ne suratu Tawba ëppoon na lii téeméeri yoon waaye wàññi nañ ko kon jëlee nañ fa baat ya jëlee fa atte ba am na ci yoo xam ne nag dañuy indi atte bi muy loi bi mu nekk fi waaye nag liy firndeel loi bi bu texte bi xam ne moom nga mën a jàng ne texte bi mooy loi bi amatu ci loolu bokkoon na ci maanaam ash-shaykhu wa shaykhatu iza sanaya farjumuhuma al-battata xam ngeen ne alquran ba alquran jeex doo ci fekk koo xamee ne ni da ngaa am soxna yàlla nattu la nga moy ak jigéen boo takkul moo xam kooka mos nañ koo denc wala dencuñ ko wala yow jigéen ji ñu mos laa denc nga moy moo xam ki nga moyal mos naa denc wala mosul denc dafa ne yéen ñaar ñi la ñëpp yow mi mos a denc nañ la rey yow mi mos a denc nañ la rey jàmmal la ay doj ba nga dee loolu amoon na ci alquran baat yu koy tekki ak atte bi waaye ñi jëlee fa baat ya bàyyi fa atte bi loolu ba léegi ku ko def dañ laa war a rey waaye baat yu koy firndeel muy texte amul ci alquran ba mu jeex waaye nag atte baa ngi ci mu am tamit ci façon yooyu naasix ak mansuux xaaj boo xam ne moom maanaam baat yaa nga fa carrément muy texte bi ñu koy jàng waaye nag atte ba mooy nekk duñ ko appliqué baat yaa ngi fi ñu ngi koy jàng carrément nga koy fekk ci alquran man koo jàng sa julli gi mu wér nga jàng ci alquran ñi fay la nga xam ne moo baat yi nga xam ne ñi ngi fi ñuy appliqué atte ba mënoo wax ne bee xëpp yool ñoo xem kepp benn xaraf boo ki jàng yàlla bindal la fukki yiw te nabi nee na namuma ci alif laam miim xarfun waaye alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun waaye nag baat yaa nga fa muy texte bi ñu koy jàng waaye nag loi ba moom kenn appliqué tut ko loolu bari na ci alquran lool yoo xamee ne nii kenn xamut ni mu toll te loola bari na bon mi ngi gën a bari nag ci suratu baqara bari na ci lool ci suratu baqara kon nag loolu da nga ko fekk ci alquran ndax loolu boo ko na ci suratu baqara bu njëkk ba koor woor yi dog rek dafa gàttoon diggante dog bi mi ngi yemoon ci diggante timis presque ak gexe ci ngay sañ a dog lekk bu wal passé guddi gi yëpp boo doo sañ a joteeg sa soxna alquran ñëw folli ko ne al aana bashiruhunna waaye xon loolu baat ya ca neexoon ñu ko daan def mi ngi ci
waaye la ko fol tamit mi ngi ci ñu bokk même ci saar kon ñi bokk di ko jàng wax naa la ko tamit bokk na ci sax bu njëkk ba jigéen ñi boo leen daan tenji dafa daan yàgg ma ñi ñëpp at léeg-léeg tamit nga gis koo xamee ne nii tabaarakallaahu dafa daan yàgg waaye alquran ñëw folli ko ne wala si yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabasna arbaata ashhurin wa asran mu ñëw folli lool te lépp mi ngi ci alquran ña ngay jàng bële di jàng bi waaye bi texte yaa ngi fi waaye texte bi li mu ëmb ci atte kenn dootu ko appliqué ti am na ci nag yoo xam ne texte baa nga fa ñu ngi koy jàng loi baa nga fa dara jëleewut ko fa kon yii mooy xaaj yi nekk ci téeréeb yàlla bu màgg bu tedd bile kon nag mu xuteeg loi yu bees yi le nga xam ne xelaatu ni rek la ka ko doon xelaat sax mën naa am jamono jim koy xelaat di bind texte ya dafa màndi andil ñu ko mu nekk mbalit ñi di ko àtteewoo waaye loi lu mu rëy rëy ak lu mu jub-jub réew yëpp bokkale wuñ ko te nga gis loo xam ne loi la fii ci Sénégal boo demee France duñ ko appliqué du foofa seen loi yi bokkul ca nga dem Amérique bokkul ca nga dem feneen bokkul ca moo xam lii dañ ko validé fële fekk duñ ko validé fële am loo xam ne tamit tabaarakallaahu safaan bala waaye benn loi bu ñëw gàccewu ci réew yëpp boo ko gàccewu ci jamono yëpp boo ko gàccewu ci génération yëpp benn loi rek benn décret rek la muy alquran waaye ci des yëpp am na décret ya nekkoon ca maam ya ak ca baay ya ak ci suñ jamono ji duñ benn buñ demee ba ci kanam assemblée bi da jeexat am yuñ dugal am yuñ génnee alquran nag la ca duggoon ba tey dara génnut ko la ko génnoon ba tey dara duggut ca te valable na ci jamono yëpp ci génération yëpp ci réew yëpp foo dem mën nañ ko fa appliquer dara yokkuwut ci laaj ko waa Antakiya ba ñu ñëwee ci yonent bi bëgg moo am lu mu leen ci soppil fekk Antakiya ab dëkk la ñu nekkoon ne ñu siis yëpp bi ci gën a bon mooy siis ci ñam yëpp bi ci gën a garaaw mooy siis ci ñam wu ñor moo leen dal togg ñam mu ñor ñaari nitu yàlla di yonentu yàlla Musa ak Xadir ñëw ci ñoom mel ni daal ku bëggoon ku leen dimbale ci la leen yàlla jox ñu ne leen ndongo daara yi wane leen gannaaw ñun dañuy añ loola nag métti yonentu yàlla Musa lool ànd ak loolu Xadir takkaayu banque dëkk ba naroon a màbbu mu tabaxaat ko ba mel ni mel te booba seen alal ci lépp ma nga foofu bu màbboon lépp yàqu yonentu yàlla Musa mer ne ko nag comme ñi dimbale nga leen ci lii wax dëgg yàlla dama bëggoon daal nga fayeeku leen ñu mën cee jënd an moom daal Quraan ne fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqadda fa aqaamahu mu ne ko nag qaala law shi'ta la ta'asaa li ajran yonentu yàlla bu ko defee nag Musa wax ko li le Xadir mer ne ko liggéeyal nitu yàlla satu nitu yàlla ma liggéeyal ko takk sama ndigg nga ne naa leen laaj payoor tanaa xamoo ne ñi ma doon liggéeyal ñi le seen maam wali yu yàlla kaamil la te nag deretu wilaya ku ko liggéeyal waroo koo laaj dara bàyyil yàlla mi xam fay moo lay fay moo tax tey ma teqalikoog yow de qaala haada firaaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran bala ma teqalikoo yow danaa la wax ne la yaa ngi nii ñaqaloon nga deretu nitu yàlla koo xam ne yonantu la yaa ngi nii ba nga fekkee ñaari doomi yonantu yàlla Suaybu ya ñi bëgg ku leen nandalal yaa takkan sa ndigg yëkkati xeer wa nandal leen ba nandal seen gàtt ya ba ñu màndi ñi teel a dem seen baay di leen laaj waaw yéen moom teel ngeen a ñëw est-ce que gàtt yi naan nañ ñu ne ko kay nitu yàlla ku baax moo ñu dimbale lu tax bañ la wooyee ne inna abi yad'uka lii gisee ajra ma saqayta lana nga bañ tey nag ma liggéeyal nitu yàlla kii li ko tax a nekk nitu yàlla muy nubuwa kii li ko tax a nekk nitu yàlla muy wilaya nga ne naa leen fayeku kon nag qaala hada firaqu bayni wa baynika kon nag képp koo xam ne nitu yàlla la lu soqee ko ci moom xormaalal fonkal waaye boo ko jéemee gotti jéem koo toroxal rek torox
waaye tamit bu la yàlla dimbalee ba nga bokk ci deretu nitu yàlla da ngaa war a jëf war a wax war a comportement buy tekki ne moom nga waaye boo nekkee ci leneen lu nekkutoon dañuy foog ne yow nexatuloo ko te fekk tamit nexatoo ko sax ndax kat innahu laysa min ahli bokkatut ca ndax am na ci yoo xam ne boo ko jëfee mbaa nga melokaane ko dañ lay askane ca keneen ka wala ca ñeneen ña ndax da ngaa niroog ñooña waaye nag keneen ki nga xam ne tamit bokkul ci askan wi melohoo melokaanoo ña bokk ci askan wa ñu yéegal leen ca te noonu la yàlla lay doxalee jamonoom moo tax léeg-léeg da nga bokk fekk bokkoo léegi-léegi da nga ñàkk bokk fekk bokk nga gaa yi yàlla yi kat mbaax rek ak sell ak jub ak maandu ak ragal yàlla la ñuy bokk ak ñoom moo tax ci xoolal Bilaal dëkk ba Habas muy Éthiopie di nit ku ñuul suñ mbokkam nit ku ñuul waaye ba mu baaxee sell gis nga ko yonent bi jël xéegal ko ci aw askanam ne noonu jegeel ko boppam ba nga xam ne moo ko gënoon a jege ci nit ñi ndax kat moo doon liqaam mooy nodd mooy bëkk néeg bi te bëkk néeg bu ne moo gën a jege sëriñ ba waaye tamit noddu kat bu ne moo gën a jege ilimaan ja liqaam kat bu ne moo gën a jege ilimaan ja moo tax moo mujj ci xabru bi yonent bi ba ñëpp demee moo tax nit ñu ñuul ñi diina ji dana mujj ci seen loxo de ñaareel bi jëlal Salman male bàyyee koo Perse lu mu jotee yonent bi bokkuñu deret sore lool waaye sell ak mbaax ak jub ak ragal yàlla tax yonent bi ne Salman minna ahlal bayti xéegal ko ci aw askanam kon tamit gaa yi yàlla yi noonu lañ mel xam na noo xam ne boo ko melokaanoo ci jub ci ragal yàlla ci mbaax ñoo lay jëgal dugal la ci seen askan wi waaye am na noo xam ne boo ko melee ci ak jubadi ak réew ak maanaam yàq ak dëng ñoom loo leen jege-jege ñi génne la ci seen askan yi bokkatuloo bul fàtte ne kat yonentu yàlla noox yàlla génnee na ci moom ku bokk yonentu yàlla noox ba yàlla ne ko dugalal ci sa gaal gi sa ñoñ ñi mu foo ne ñi ñoñam ñi mooy ña soqee ko ci ndiggam doomam ja soqee ko ci ndiggam waaye bokkuñu pas-pas torox na def ca gaal ga ba mu paree nag di bëgg a ñaan ne yaa ma waxoon ne sama ñoñ ñi dañuy mucc te innam ni min ahli wa inna waxdaka alxaq bëgg a tiiñal yàlla ne ko innahu laysa min ahlika lu tax innahu amalu xayru saalih kon amalu saalih jooju muy jëf ju baax mooy tax a bokk gaa yu baax ya waaye jëf ju bon ku ca ne di askani ko gaa yu baax yi koo mën a doon bokkatu ñoom dara kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax bokku taxut a bokk waaye tamit ñàkk a bokk terewut a bokk yal na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir xiir ñu ci lu baax boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li nga xam ne tabaarakallahu sos naa ko ak yow ci li ma doon wax ci téeréeb yàlla bu màgg bu tedd bi nga xam ne kenn du ca doyal loo ca wax rek tabaarakallahu yëgg na rafet taxawaat ki sa kanam ne waxo góoma de wala kay waxoon nga ma de waaye waxaata góoma de te bëgg naa maanaam nga waxaat ma ngir rek nga gën a xam yonentu beeg sallallahu alayhi wa sallama coono bu rëy bi mu daj ci téere bile tabaarakallahu ak bañ ko wax yoo ndeysaanam première darsoom bu njëkk ba rek mu dellu ca kër ga ndeysaanam ne li ma dégg ak li ma gis musuma koo dégg mu jigi gis nga ko ak fa mu mujj ak sayyidatuna Khadija mu ne ko dellul ca daara ja moo tax bàyyi daara ju mat bàyyi ak yaayi daara ju mat yaay moo mën a jàngaloo doom ju bañ a jàng waaye bàyyi ñëw rek doom ñëw rek bën na ay bëtam sa xolab yërmande bi taxaw nga ne ko dootoo dellu wala yaay taxaw ne ko bu naree dellu ma génn kër gi nga nekk góor ak senn si njabar wala nekk góor ak yambar topp gi sa jabar jile ngir doom jile ba mu jaaree ca yàqu dara jaru ko waaye ba yonent bi ñëwee ak tàngoor wa Xadijatu ne ko yaa war a sàngi xel yi kon doo fi nekk sangu dellu xatal ca daara ja bu la waxee rek nga ne ko lu may jàng waaye ci la continuer jàng ba gis nga ñaar fukki at ak ñett la yonent bi def ci daara buñ la laajee ñaata duruus la ko Jibril ñëwal mu ñëwal ko ñaar fukki junne ak juróom benn junne yoon yum jël leçon ci Jibril ànd ak loola lépp professeur am bu màgg bi le ñaari yoon dong la ko mus a gis mu teeg Adama moom mile li yonentoom nga di yàgg yépp fukki yoon la jël darsu ci Jibril waaye duruusam yooyu yëpp mus a gis Jibril wenn yoon bu mu ko ci gis xamut bu ko defee tamit
muy yebbun di fukki yoon ak ñaar la jël darsu muy fukki yoon ak ñaar la ko jibril ñëwal waaye ànd ak loolu lépp nag musul ko ci gis wenn yoon yonentu yàlla ibrahim Musa la nëbbootu ga yàgg yépp ñeenti téeméeri yoon la jël darsu yonentu yàlla noox juróom fukki yoon la jël darsu waaye yonentu yàlla Isa fukki yoon la jël darsu ci professeur am bile yaquba ñeenti yoon ayuba ñetti yoon la jël darsu waaye taxut mu mus a gis professeur am bii doon ko jàngal waaye nag suñu waaju tedd jile ñaar fukki junne yoon ak juróom benn la jël darsu ci jibril waaye ànd ak loola lépp nag ala kulli xaal taxut mu mus koo gis lu dul ñaari yoon benn bi ci kaw suuf benn bi ci asamaan moo nag kon ba ma toppee suba danaa la wax bi jibril di mujj ñëw di ko jox darsu ñu mujj gisee ñoom ñaar mu ne ko ndax sama gannaaw da nga wàccati mu ne ko ak kay danaa wàcc fukki yoon rek lay wàcc nag waaye lu tax may wàcc dama fay war a wàcc jëlee fi fukk yooya nag nañ xool nam ko waxee woon jëlee na fi yépp moo tax ñun ñëpp ñu sonn topp ma suba ci waxtu wi in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct